xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne te ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di wax que ne kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice dafa war a daal di démissionner bu ko defee kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy actuel haut représentant du chef de l'État daal di jël postam ndax ne Mimi Touré lenn rek la daal di bëgg te moom mooy daal di jël postu ministre de la justice ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne moo ngi rëcc bu baax kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko ci sortie bu mujj bi mu daan amal ci réewu Sénégal te mu waxoon que ne ministre de la justice bii di Ousmane Diagne dafa war a mettre la pression justice réewu Sénégal ngir ñu daal di accélérer atte bi nga xam ne moom la ñu war a daal di atte ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi. nee nag li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamul liñ dippee indépendance su pouvoir yi ndax ne moom mooy pouvoir exécutif warta àddu jëmale ko ci pression bi nga xam ne war nañ koo amal ci beneen pouvoir te muy pouvoir judiciaire. donc ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamut principe séparation des pouvoirs waaye tamit ne li ni mel nag war naa daal di sabab kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice daal di jël ay responsabilités ma daal di démissionner ci poste ministre de la justice bi nga xam ne daal dinañ koy tabb ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ousmane Diagne du nangu kenn daal di koy mettre la pression ba mu daal di amal naka sudut noonu ne bu kookee di Ousmane Diagne démissionné ci poste ministre de la justice tam boobee kii di Mimi Touré mi nga xam ne journaux yëpp ñoo ngi wax que ne lu mu bëgg moom mooy jël poste boobee kii di Ousmane Diagne di occupé te muy ministère de la justice ne kon bu ko defee kookee di Mimi Touré daal di dem ci ministère boobee daal di wax wala daal di def lépp li nga xam ne régime bu bees bi namm na ko koo def loo ndax ne kookee di Mimi Touré moom bis bu nekkee ministre de la justice lépp lu nguur gu bees gi daal di bëgg dina ko daal di amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.